sunu boroom tabaraka wa taala yebal na yonent bu ñu wax Yunus ca dëkk bu ñu wax Naynawa ca Iraq yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam di waar ay nitam naan leen nañu jaamu yàlla te wéetal ko sellal njaam gi ngir moom waaye nag ay nitam ni ko déet ñun duñu wéetal yàlla de sunu xërëm yii lañu xam ñoom lañuy jaamu yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam di leen fàttali di leen waar ak di leen xupp naan leen faw ngeen jaamu yàlla wéetal ko te sellal njaam gi ngir moom lu ko moy yàlla dana wàccee ci seen kaw am mbugal fii ak 3 fan waaye nag waa dëkkam fetteerlu ni ko mukk ñun sunu xërëm yi lañu xam xamuñu sa yàlla ji sunuy xërëm la ñuy jaamu yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam mere waa dëkk ba daa di génn dem aw yoonam lu jiitu yàlla di ko jox ndigal mu foog ni yàlla du ko def dara ci lii mu def waaye nag ca suba sa yàlla ñuulal asamaan si lool wàcce saxaar su bari lool ca dëkk ba waa dëkk ba yépp jaaxle di war yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam waaye nag gisuñu ko ca la leen yàlla mu baax ma dimbalee ñoom waa dëkk ba yépp gëm yàlla gëm yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam waaye nag yonent yàlla bi yégul ni waa dëkk ba tuub nañu ba gëm nañ ko moom ma nga toog rekk di xaar mbugal ma wàcc seen kaw ba 3 fan ya matee mu delluwaat ca dëkk ba waaye nag ba mu delloo mu fekk fa lu ko fa bett lool la ko bett mooy ni waa dëkk ba gëm nañu yàlla gëm ko moom tey jëf-jëf ju baax moom yonent yàlla bi daal di tiit foog ni waa dëkk bi dañ ko jàppee ku dul wax dëgg te kat waa dëkk bi seenu charte mooy ku dul wax dëgg dañu lay rey ca saasa yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam dawaat génn dem ca tefes ga ba mu demee mu séen ak gaal gu yeb ay nit di dem mu sàkku ci ñoom ngir ñu yeb ko yóbbaale ko waa gaal ga d'accord yeb ko ba ñu demee ba ca biir ndox ma ngelaw lu bari lool tàmbali nag gaal ga di yëngu waa gaal ga ni sunu moyuwul de gaal gi dana suux te bu suuxee ñun ñépp daañu dee ndax li ko waral mooy gaal gi li mu yeb daa bari léegi nag faw ñu wàññi kenn ci ñun sànni ko ci ndox mi waaye nag lu jiitu loolu dañuy wantale ku bant bi dal ci moom ñu sànni la ba ñu wantalee bant ba dal ci yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam ñoom nag bëgguñu ko sànni ñu defaat ko ñaareel bi yoon ñetteel bi yoon saa bu nekk rek muy dal ci yonent yàlla Yunus moom ci boppam nag mu daal di sànni boppam ca ndox ma ba mu ko defee yàlla yebal jën wu mag jën wa wan na yonent yàlla Yunus alayhi salaatu wassalaam ba ko jën wa wannee daal di nuur ak moom ci biir ndox ma mu lëndëm lool am njàqare lool waaye nag deewul moom nag ma ngi ca biiru jën wa di fàttali ko boroomam ngir bëgg ku ko xettali muy wax naan laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin ba mu ko waxee yàlla dimbale ko jën wa gëq ko yàlla muuree ko ay xobi naaja ngir mën ko muccal ci weñ yi ak ay loraange ba mu féexee mu delluwaat ca dëkk ba nag fekk ñoom ñépp ñu gëm yàlla di ko wéetal mu kontaan lool waaye nag mu jàpp ni lii ko dal nattu la bu jógee ca yàlla ca la nekk ca dëkk ba di leen waar ànd ak ñoom di jaamu yàlla ba borom bi moom ko foofa kon li ñuy jàngale yéen mbokki jullit yi mooy ñaan gii di laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na képp ku nekk ci jafe-jafe mbaa ci jaaxle mbaa ci njàqare nga wax ko yàlla dina la muccal ci njàqare ga ci jafe-jafe ja ci gàllankoor ya yàlla sax wax na ni falawla annahu kaana min almusabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athun yàlla mun yonent yàlla bii di Yunus su fekkoon waxul woon ñaan gi konoon dina des ci biiru jën wi ba keroog àddunay tukki waaye nag ñaan gi moo ko xettali yàlla waxaat ni fastajabnaa lahu wa najjaynaahu min alghammi wa kadhalika nunji almuminin yàlla mu ni ba mu waxe ñaan gi ci lañu ko muccal nangul ko ak ñaanam muccal ko ci lëndëm lëndëm yi mu nekkoon
waaye nag yàlla mu ni nii day lay muccalee mbooleem ku gëm yàlla tey ñaan gi. kon nag ak ñaana ngoog gu am solo mbokki jullit yi gu mat a bàyyi xel muy laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min az-zalimin.